wa rahmatullah mbokki Kaolack mbokki ànd sàmm jikko yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara Serigne Dame ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal mbooleem kilifa yi fi jël kàddu yëpp di wax ne ànd sàmm jikko yi tey mi ngi ñëw ci ëttu imam Aliou Ndao ngir di ko rendre si hommage wala di ko delloo si njukkal ngir bor bu rëy boo xam ne lebaloon nañ ñu ko waaye bor boo xam ne lebaloon na ko askanu Sénégal waaye lebaloon na ko umma islam bi yëpp mën nga wax sax ne lebal na ko àdduna bi yëpp ndax moom yàlla daf ko mayoon esprit bu ubbeeku boo xam ne ay waxam ku dul jullit boo ca dégloo te nangu koo topp mën ngaa jëriñu ci jëmm jooju mu jëloon temps wam ak alalam defoon ko ci lii ñu xamee ànd sàmm jikko yi nag te mooy jéem a sàmm jikko yu tedd yi nga xam ne moom la ñu xam moom la ñu yeneen sallallahu alayhi wa sallam jàngal wax ñu ne ñu innama bu'ithtu li utammima makarimal axlaaq sama mission bi tax yàlla yebal ma fii ci kaw suuf mooy dama ñëw mottali tedd ngay jikko yi ñun jikko yooyu la ñu yëg ne am na ay menaces yu bare yu jógee Occident ak yu jógee ci biir réew mi yoo xam ne diine lalu ko ngir faagaagal xeeti jikko yooyu mën nañoo référé wu ci wax boo xam ne imam Ahmad Shawqi waxoon na ko ne ara tuufaana ahlal garb yatga wa ahlu sharq saadatuhum niyaamu wa in lam yatina nuuxun bi fulkin ala al islaami wa sharqi salaamu loolu boobu géej yi taxul muy wax vague géej taxul woon muy wax mais ay vague mbon ay déviance yoo xam ne dafay ñëw di contrer doomu aadama bi ak lépp lu koy jubaleeg boroomam te loolu yëpp inspiration wu iblis la jógee ci la aqudanna lahum sirataka al mustaqim ñun nag yàlla buñ bokk ci ñi muy boof ci yoon wi gàllankoor leen ba duñu mën a tege ci sirat al mustaqim yooyu ñuy sàmm nag dafa am lu ci bokk lu ñuy tuddee ak ngóor jigéen ñu di ko xeex ba yegg ci foo xam ne état rek moo ci mën dara légiférer ab dëkk teg ay loi teg yaru yoon ab civil mënu ko état rek moo ko mën ñun li ñu mën mooy nu dénoncer te comme ñun état yi ñu nekk dañu naan la ñun ay état laïque lañu du ñu tëral ay loi wu charia ñu ne d'accord waaye loi bi ñu teg ci kaw sàcc bi teg ko ci kaw reykatu nit bi te du charia tegal leen ko ci kaw góor jigéen gi parce que ñun xeex bi li tax mu tar dafa am ñoo xam ne dañ naan yéen lu tax ngeen bëgg a sanctionner ngóor jigéen te dëkk bi du dëkku charia ñoom dañ jàpp ne charia rek moo pénaliser góor jigéen déedéet góor jigéen humanité moo ko pénaliser amul lu ko nangu ci kaw suuf loi yi ñuy sanctionner doomu aadama ci loi yooyu lañ bëgg a jël ñun sàkkuwuñu loi wu charia ñu waxaat ko loi yii ñu teg ci sunu assemblée bii moom la ñu soxla ñu tegal ñu ci kaw góor jigéen niñ ko tegee ci kaw jaaykatu drogue bi ci kaw tuxkatu yamba bi ci kaw reykatu nit bi ndax crime la comme ñoom léegi nag ànd sàmm jikko yi sàkku na ko depuis 2022 sàkku ko 2023 lim ci bëgg yëpp amu ko ñu dank sunu loi te Oustaz Makhtar wax na ko léegi dugg na assemblée ñaari yoon génn fa ñu ne nañu toog ba beneen régime ñëw ñu joxaat ko suñu proposition de loi bi parce que ñi fi nekkoon dañu ne ñoom gisuñu njëriñu voté fi loi wu góor jigéen parce que dañ jàpp ne loi bi fi nekk sanctionné na ko ba pare te loolu amul ñépp a xam ne benn loi sanctionné wul ak ngóor jigéen fii ci réew mi moo tax góor jigéen buñ ci dugal kaso xaar ko tuuti mu génnaat Sidiki Kaba moo ko waxoon ne ku ci am avocat bu baax benn juge mënu la cee tëj ndax le mot homosexualité amul ci sunu code pénal yàlla def tey régime bii fi nekk premier ministre actuel nekk président Ousmane Sonko waxoon ne moom de bu ko yàlla dimbalee mu ñëw ci réew mi loi yi muy njëkk a jàllale dana ko moom lay doon dëgg la xaritama toog moo ko jàppale ba mu toog ñu bind lettre yóbbu assemblée nationale bind lettre yóbbu présidence
bind lettre yóbbu primature ku nekk ci ñoom ñu fàttalil la càkkutéefu askanu Sénégal ne leen dafa am ab loi boo xam ne sénégalais yëpp ci adhéré ne dañu bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen parce que gis nañ mi ngi percé goo xam ne mi ngi yàq ci njaboot gi lu jéggi dayoo te defe naa ne ñaari weer yi ñu génn doy na preuve 18 góor jigéen 15 góor jigéen barki jémbu 15 lesbienne wala góor jigéen ak lesbienne te loolu askan wi yëpp di gis ñu di leen di ramasse par vague loolu day wane ne kon menace la bu exister léegi nag ñun sàkku nañu li ñu bëggoon mooy ñu def ko projet de loi mooy ñu dem ci président de la république mu santaane ko parce que dañ gisoon ne moo gën a gaaw bu santaanee du taxaw malheureusement amuñu loolu amuñu réponse ñu jaar primature ba léegi dig ban ñu digoon leen ñu digaat ne ñu fañ ne woon ña nga fa waaye nag wax ñu dem assemblée nationale président assemblée nationale dalal ñu wax ñu ne ñu jox ñu xalaatam ginnaaw bi mu ñu dalalee parce que mi ngi assemblée am na fa expérience ñu laaj ko lu tax loi bi bu duggee génn mu ne li ma leen di xelal daal mooy li gën a gaaw mooy ngeen fexe mu jaar ci exécutif bi mooy président de la république def ko projet de loi wa illaa ngeen ñëw ci assemblée bi tànn ci député yi ku leen soob ngeen jox ko mu ñëw mu dugal ko député yooyu nag dem nañ fa ba waxtaan ak président groupe parlementaire bu PASTEF muy président Ayib Daffé ci teewaayu ay député yu bare lool am na ci député yoo xam ne sax keroog bi ñu àndee ñoom dënn ci camp wu ànd sàmm jikko yi la ñuy toog ñoom ngir parce que dañoo bokkoon ci ñi doon sàkk loi bi ba ñu doonagul dara kon bu ñu doonee dara du tax ñu soppi position dañuy ñëwaat di sàkkuwaat loolu ak seen manto ñu jox leen ko ñu xool ko fa ñu toog nenu may leen ñu yër ko daanaka benn weer a des assemblée bi tëj waaye bii loi danañ ko porter amul problème lenn moo indi jafe-jafe bi mooy tekkaaralu ñi jiite réew mi ci loi bi xam nga nit mën na laa dig dara nga am ci yaakaar toog di xaarandi waaye ci kaw dafay dalal sa xel waaye dañu nemmeeku ne régime bi mu fi toogee ba léegi ñoom duñu naanaale ndox loi bi duñ ci wax ci lu officiel bokk duñ ci wax du président du premier ministre seen engagement wu démb nangu nañu ko waaye buñ ci waxoon day dalal suñu xel buñ nañu woon loi bii ngeen di sàkku ñoo leen ko gën a gëm te incha allah dinañ ko def kon suñu xel dalandi waaye dañ koo noppi waale te dañ leen di interpeller ay yoon nag waaye duñ ci tontu silence total loolu kuy borom xel day tiital sa xel même boo amee njortu bu rafet it sa xel bu dalee day sa njortu rafet na de waaye wan nañ la lu tax nga mën a jiixi jaaxa man dama yàgg wax ni régime bi dafa bokk ci liñ leen di bàkkee ragaluñu tubaab yi loolu la ñuy wax waa kon noppi gi lan la loolu moo ñu jaaxal noppi googu moo ñu jaaxal ñun ba ñu tàmbali waat di def yu mel nii wane ne askan wi doon sàkku démb ba léegi mi ngi sàkku ñoom ñu diggee woon bu ñu noppee ñun mënuñoo noppi parce que ñun ñoo taxawoon ànd ak ñépp ne nañu sàkk loi buy criminaliser ngóor jigéen yàlla def ñi ëppoon yaakaar ci nit ñi wax dëgg yàlla ci régime bi lañ ko defoon mooy ci président Ousmane Sonko kon tey bu ñëwee au pouvoir dañuy xaar mu àddu ci loi bi ñun loolu la ñuy xaar ci moom mu àddu ci loi bi même bu dee mënagul nekk mu ne mënagul nekk waaye dina nekk ñu xam ne mënagul nekk waaye dina nekk su dee président mën na ko def projet de loi mu ne man dinaa ko def projet de loi même bu joxeegul date mu àdduna dinaa ko def projet de loi kon su boobaa ñun suñu proposition dañ koy lem ba mu jekk ñu teg moo tax proposition bi ba léegi ñi ngi koy maintenir insha allahu taala ñi ngi waajal ay activité ci kanam ku ne xam na ne assemblée bu ubbee dafay nekk ci marathon budgétaire maanaam dépense su réew mi lay voté loolu nag voté nañ ko ba mu jeex léegi lan moo war a dugg ay proposition de loi ak ay projet de loi proposition de loi nag amul bu ci gën a yell bii askan wi di xaar nga xam ne tey gis nga sëñ daam mi fi jógee léegi loo mën a wax boo waxee pare ñu ne la fu ngeen toll ci loi wu góor jigéen
président wàññi na ceeb ñu ne waaw d'accord waaye foo toll ci li ñu digoon wàññi naa diw ñu ne waa d'accord foo toll ci li ñu digoon loolu mooy wane askan wi ay valeur da leen a ñor ceeb mën nañ ko wutali suñu bopp diw mën nañ ko wutali suñu bopp waaye loi mënuñ koo defaral suñu bopp looloo tax ñu sàkku ko ci ñoom léegi nag ànd sàmm jikko yi nee na bëgg na fii ak fin di mars ñi ngi ci mois de lan janvier février mars jàpp nañ ne diggante boobu assemblée ay loi lay voté ñi ngi séentu ci diggante boobu loi ba dana fa jàll loolu la ñuy séentu moo tax ñu ne nañu xaar fii ba fin mars bu ñu dégloo fii ba fin mars nag dégguñu leen ñu wax ci loi bi defuñ ca dara jàllale wuñu ko ñun le 8 avril insha allahu taala danañ ñu dégg ndax danañ woote benn point de presse boo xam ne ci la ñuy wax sunu planification maanaam fan la ñu jëm ak lii ñu doon sàkku ndax teg nañ ko ci ay loxo te jàpp nañ ne loxo yu wóor la parce que loxo yi am majorité boo ko joxoon ku amul majorité mën nga ne loxo yi amul assurance mais dañ ko teg ci ay loxo yu wóor xaar juróom benn weer bi ñu leen ko joxee ak léegi ñu mayaat leen yeneen ñetti weer fii ba mois de mars wax dëgg bu ñu déggul dara dañu ni def point de presse fësal programme bi ñu am te mooy ba nu amoon démb te wallahi loolu du lu ñu neex parce que bëgguñu ko amul luy gën a ruslu ci àddina régime bi toog ba 4 ans ba 5 ans ñuy continuer di ko laaj pour mu criminaliser ngóor jigéen pour man loolu dafa ruslu loolu jàpp naa ne ñoom seen bopp waruñ ko nangu non seulement gàcce la ci ñoom gàcce la ci ñun mais gàcce la ci askanu Sénégal yu amoon yaakaar gu wér ne loi yi njëkk a jàll ci lay bokk nga yore majorité pendant 9 mois loi boobu su mënul jàll musiba lay doon. kon beneen bi ci des mooy suñu journée 4e édition ci journée xeex mbon gi Oustaz Makhtar dina ci ñëw danañ ko jàllale ci beneen raison parce que nag dañ bëgg raison yi gën a sori di jot seen wàll ci ànd sàmm jikko yi. kon mbokk yi ñu ngi jégalu ci guddal gi mel ni na waxtu julli wi dafa jot su ko defee ñu bàyyi bu ñu jullee ba noppi nu yeggale programme bi wax nañ ne 16h la ñuy jeexal imaam Aliou Ndaw bu daan ñëw day toog ba 16h mu dem ñibbi kon ñu ñaan mbokk yi képp ku ñëw ñu xaar ko nag ba 16h ñu gungenta ndànk dellu ca barab ya incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf coordinateur imam Babacar Sylla ci kàddu yi leer na planification bi leer na fi ñu jëm tamit leer na li ñu jotoon a dajale fii mi ngi toll ci 852 700 moom lañ jot a dajale fii ak weccat jërëjëf kon bu ñu jullisee rek nañ ñëw toogaat xéewal yi incha allah bu noppee danañ ko indi ci bërëb bi ñu xéewlu bu 16h jotee nag ñu waaj dem julli ji tàkkusaan ku ci nekk ñu yeewi la fa ngay dellu nga dellu fa insha allahu taala kon ñi ngi sàkku ñu orienté góor ñi fi ñu war a jullee ji ñu dem fa li nga may wax ne am na jàkka ju nekk fi boo génnee jàkka ji mën nañ fa dem insha allah waaw Cheikh Baba Diallo di chef religieux Kabatoki ñu ngi rafetlu teewaayam moom tamit Cheikh Baba Diallo jërëjëf am na montur buñ fi for mi ngi fii ci micro bi ku ñëw rek na ma ko laaj incha allahu taala.